I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see the. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit Nena koko iserinyo seaksan tua begena tua begena demi aku Basiru bagaimana? Yohana tuh begini rek xam do sa way. Ndeysaan neena la mbëggeel dafa xool ci doomu aadama. Waaw dëgg la moom. Mbëggeel yëg-yëg la boo xam ne day ñëw naturel la. Loolu dëgg la moo tax ma ñëw si mbëggeel teg. Neena ko koy rakki si mbay doomi Baye Bara. Doomi Baye Bara la. Ak yaa ko basa. Boy ma maram na xaraje boy na ko wala. May ñaan. Asalaamaaleykum na wali. Lele wala ma ne ci xew wi. Mana li ma neex ci xew bi léegi dana gañ te dus bi jege foo la bu def li ma neex ci xew bi li ma neex ci xew bi man li ma neex ci xew bi léegi dana gañ te dus bi jege foo la mu def dox li ma neex ci xew bi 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 Touba doy mooy to sa doon Zégi Thiak DJ player Zégi Thiak. Assalamualaikum sama gaay ziar naa leen tey ñoo ngi fii ci Touba Madison United States ñu nekkoon ci célébrer sonu Touba Seye mu doon jot citizen am Touba nuyu naa la. maa ngi nuyu di la ziare. looy wax tey ci bis bi. sant yàlla julli génte bi sant Sëriñ Touba di ñaanal suñu xam yàgg loolu di wér. amiin ñaanal sama ñaari waay suñu borom may leen fan loolu war na ak Sëriñ Touba. waaw comme li ma wax sant rek di sant ñëpp di sant sama copain yi fi nekk yëpp sama mag yi samay doom baay xam nga. comme ni ma gis rek ak sama bi wax dëgg yàlla ñëpp la bett man def mo lu xam nga toog après ñu woo ma sama ndey di sama jigéen wax dëgg yàlla ñëw moom it xam nga def teranga ju bëri ji wax dëgg yàlla te sama dërëm dëmb yàlla xam ne ni tey ji laa ko yëg lu laay la si tey ji laa ko yëg xam nga nekk loo xam ne nag lu rëy la ci man kontaan naa ci trop moom it di ko ñaanal suñu borom guddal faram may ko wér xam nga yàggal ko borom këram yàlla suñu borom may lu njaboot bu barke amiin ko seen njaboot lu yóbbu màkk njëriñ suñu yóbbu màkk ak suñu fallu amiin waay waaw kàddu yi rafet na kon sama waaw gaa yi taxaw noonu kon ñu kooku sol lu weex ne moom mooy Dame Niang moom ñu ñëpp xàmmee nañ ko ñu gën kaa xam ci ngóor booy tey moom dama la wax Dame ngóor nuyu naa la waaw doo si siyaar naa la waaw tey nga ñëwoon ci célébration bi ñu bàyyi la nga wax sa tuuti sa diggante ak Touba Seye. waaw Touba moom wax si moom dana jafe du jafe ndax nit koo xam nekk ak moom mu di la defal teraanga saa su ne kon dèjà wax si moom dana doon lu yomb trop ndax dafa doon nit koo xam ne ba ma fi ñëwee lay tàmbali daf ma defal lu ne daf ma génnee fu ne. daan ma yóbbu guddeeg bëccëg ñoo bokkoon jigéen gaay su wàccee woo ma téléphone yaa booy maa ngi ñëw jël si la su paree fekk ma sama kër jël si ma ñu ànd liggéey yaa ngi dégg di ma dimbali si lu bari di ma defal ay teranga yoo xam ne dafa rëy torop ci man kon dèjà nit ku mel noonu bu amee bisu mel nii yow da ngay def le tout pour teew kon ma di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal lépp lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. amiin waay amiin di ko ñaanal moo ko fameem ñu yàgg si lool. ndax ñu Touba. milliards yi ñëw. te nga ñu Karim Wade. incha allah premier ok kon kooku sol blouson bu noir bi moom mooy. incha allah Cheikh Maram Sarr ñu gën kaa xam ci Boy King yow tamit nga teewoon fi tey ci bis bi ñu bàyyi la nga wax sa diggante ak Touba Seye. waaw salaamaaleykum yéen mbooloo maa ngi leen di ziar waaw tey nag dafa nekk bis bu rëy xam nga ndax li xewle tey dafa nekk koo xam ne ku baax la di Touba Seye mën naa xam ne Touba Seye maanaam Sénégal yi nekk naa ñëpp xam ne ci baaxam ndax man mii daanaka ñi gën a tuuti ci laa bokk mais dama def
comme bokk nekk bàyyi daal moom daal yéeme na daal moom mën ma wax ci moom jafe na xam nga rek man su may wolof leerul mais moom wax dëgg yàlla sant naa ko. américain la woo tax lii mu am nag di citizen wax dëgg yàlla lii moom mérito na ko comme yombul de waaye moom kuy def lu baax moom lépp lu yombul day yomb ci yow. ndax loolu moo lay xam ne def lu baax moo am solo. Touba Seye nag lii da koo mérito dama koy ñaanal li nga xam ne moom la am di citizen. dama koy ñaanal mu dem ba indi njabootam indi jabaram. ñoom tamit ñu dem ba dund ba indi seen i njaboot yi. loolu laa koy ñaanal bu dem ba retraité dem Sénégal ah yaa ma gën a xam. ibbi magasin macha allah lépp yomb ko. loolu rek laa koy ñaanal ak sëñ Fallou Mbaye. yow kay baax na jërëjëf ki taxaw nii suñu mooy moom tamit xam nañ ko nijaayu Ngor Serigne Mbacke. waaw yow tamit nga ñëwoon ci bis bi ñu bàyyi la nga wax sa diggante ak Touba Seye. waaw maa ngi jaar bu baax gars yi man daal mën naa ne ñëw man a fii laa dëkk. waaye tamit mën naa ni aw ma daal lu may wax lu bëri lu gudd lu gàtt 2 ans yi nii man ak moom ñëw bokk nekk mosu na séparé wu lépp ñoo ko bokk pour ma wax ci moom daal dafa sori te daanaka sax mën naa ne ku ma xam-xam nga ko bëri na ci loo xamante ni pour di toog di wax sax ay kii la quoi du ko def en tout cas dañ koy ñaanal li nga xamante ni mooy li mu am mu doon loo xamante ni lu ko jik lay doon ba tey jii lépp loo xamante ni moo taxoon mu di ko wut mu dajee ceeg di tax mu ko doon saaf daal mu jik ko ba keneen koo xamante ni bëgg nga ko daanagoo ko wala tamit bëgg nga am leneen loo xamante ni luy nag lu xaw a jege li doon suñu borom dimbali di ko ñaanal daal ndax borom xol bu rafet la comme ni gars yi waxee rek ni gars yi waxee daal mooy yam parce que sama kàddu bi mën a bëri ndax xamante nañ mën a di ko ñaanal rek kaw feex tey si leen rek laa koy wax li ma koy gën a ñaanal daal mooy mu dem jàmm ak salaam Sénégal amiin bak Cheikh amiin amiin loolu daal laa koy ñaanal amiin waaw kooku taxaw tamit moom Sëñ Saliou la ñu gën kaa xam ci Takrak moom tamit xam nga mu ñëwoon ci bis bi ànd ak doom ndayam Touba Seye boo ñu bàyyi nga wax sa diggante ak Touba Seye. mais maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu jotaay bi li ma ci wax nag moom du bàyyi wax loolu ñu wax naa wax waxaat du bari wax. xam mais seede loo fekk rek la te bu ma feexlu fi sama gars yi waxul li ma war a wax lépp wax nañ ko ba teg xanaa kay damay dolli rek Touba Seye ma li ma mën a wax ci moom ci lu gudd ci lu gàtt mooy borom baax la xam nga moom dara ñoru ko lu dul jàmmi nit ñi dara ñoru ko lu dul lu baax chaque jour ci lay dox di ci wax te ku mu gis ku ne da lay def ñi boppam xam nga moom lu mu bëgg a am chaque jour rek loolu lay bëgg keneen di ko am moroomam ndax su ma waxee dëgg rek te yàlla tax man lu ci ëpp dafa may congé lu bari même su ma toogee liggéeyuma dana ma laaj moo la tee liggéey di ma digal naan ma doo dem feneen nga wut beneen job xam nga yooyu yëpp di ma ko wax xam nga nit nag yaakaar naa su la yëgul su la bëggul loolu noonu dugul lijjanti ci yow mais loolu su la koy wax peut-être que bëgg la lu baax tax xam nga mu koy wax mais bu loolu noonu bu la bëggul woon lu baax loolu lépp du ko si fekk xam nga mais daf may di conseil di ma xelal yu bëree bëri loolu lépp moom la rek man ndax mën na ko ci bañ a fekk. ndeysaan jërëjëf waay kàddu yi rafet na sama gars yi. waaw ma am benn question rek. waaw moom moo baax rek parce que moom du mer loolu moom borom baax la ndax loolu la gars yi di wax. ba bi topp mooy gis nga lii nii dafa am loo xam ne foofu mu xaji parce que bi ma koy wut grand chef mi woo ma ne ma demal nga apply naa la ñaanal dina baax incha allah pousse ma mon grand chef ça mooy ma dëgg yàlla mu sonn ci trop xam nga lépp luy application moo ko fii ba man audit bi ma jënd moo ko rempli bind adresse bi parce que chaque jour damay woo téléphone waa yaa ngi jàng ba ci Xaadim du nekkee Sénégal su ma ko woowee téléphone même su ma dugalee benn seere sama oto sax daf naa man jëlal seere bi mu dugal ko sa oto jël jàng moo Ibrahima moo grand chef ñoom samay mag la wax dëgg yàlla ñoom ñu mu bëgg leen dama leen ñaanal ñoom suñu borom yàggal leen ci bëgg si doon wër si bàq suñu tool ñaanal grand chef Sarr nag parce que grand bu baax ni moom bu ñàkk ay client bu am yërmande keroog bi may jël affaire bi moom Cheikh mii nga xam ne ma la seet ci moom keroog moom moo dem njëkk a jënd livre jox ma moom Cheikh mii keroog li ma njëkk a xam muy ci citizen bi gouverneur Malissa Escadou moom njëkk a wax yow laay la asi ndeysaan waaw bind yooyu yëpp jox ma kon mooy maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant nag xaritu ngóor la sëriñ di sant daam di ko wax mooy nag maa ngi koy ñaanal suñu borom jàppale mooy ba mu dem Sénégal seen xam nga sama ngeen ànd ñaan waaw def Sénégal ñaari ànd quoi
daal bu leen toppatoo doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox mojo mojo bu leen wutal bës doxal sa dox yow daal buñ la tardeel doxal sa dox ñii matuñu kilo sama kilibar boole ci ki ñaan doxal sa dox doo leen ci rosi duñu nekk dara yow daal nga la fàtte leen te nga dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox mojo mojo bu leen wutal bës bàyyi mu dem yow daal buñ la tardeel doxal sa dox tardeel doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox mojo mojo bu leen wutal bës bàyyil ñu dem mojo mojo bu leen wutal bës bàyyil ñu dem Ki mooy doomu baay ki mooy doomu baay baay wax leen ki mooy doomu baay ki mooy doomu baay baay wax leen ki mooy doomu baay ma gën doomu baay sa liggéey tey feeñ na bi ma di doomu baay baay ak yaa kumbo last one. moo def li fi lay wax lépp. hey kii kaw ma ko ci ñaaw de. ndeyloo yaa ma nub ceeb. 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 ndeyloo mu naan tuut baat ànd ak neexal lay. su ma yëgoon sama gars yi dina dem ci Dakar ak man la. su ma yëgoon sama gars yi dina dem ci Dakar ak man la. ndeyloo yaa ma nub ceeb. ndeyloo moo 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 ma nub ceeb. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see the just to
the lean, the family. Credit cards and